مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi ñëw tey ziar di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne nit ki di ko defal ñaan bis bi mu faatoo gën lu muy laaj loolu. waaw laaj bi dafa leerul lool ci man fekkee daa jublu wax nit bu faatoo ñu di ko ñaanal bis bi mu faatoo wala beneen bis. jëmmi nit moom ba muy dund soxla na ñaan waaye bu faatoo la ko gën a soxla nañu di ko ñaanal ci waxtu yëpp jamono yëpp ñu di ko ñaanal sax ko di ko ñaanal yàlla yërmande ak mu jéggal loolu moom waxtu wu ne ab jaam da koy soxla loolu tënkuwul ci bis tënkuwul ci waxtu saa yu ko nit ki manee su ko defee lu baax lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbooloo yi nga xam ne dañuy jàng kaamil toog ci barab am ci ñoo xam ne duñ jublu xibla ndax ñoo ne buñ agsee ci béréb bu sujjóot noonu nañu toogee la ñuy sujjóot rek wala dañuy wëlbatiku. waaw sujjóot bi ak julli la dañuy bëgg nga def ko ni ngay jullee laab na fekk nga laab te da ngay jublu xibla. fi ñu mayee rek ñàkk jublu xibla mooy fi ñu mayee naafila te jublu xibla mooy nga ne ci oto wala nga ne ci aw fas di wax ci ba àll masalan moom fu li nga war jublu rek mën nga faa jublu bu dee naafila bu dee jàng alxuraan bu dee sujjóot mën ngaa def noonu. waaye fekkee da ngaa toog ci barab moom booy sujjóot da ngay wëlbatiku jublu xibla wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbooloo mu jóge woon Dakar ñëw Tuuba nekk ay musaafiroon nee na dikk fekk jumaa ji julli takkusaan ba noppi ndax ñoom danañ mën a julli mbooloo. waaw ci mazhab Maalik de dañuy sut jëpp jumaa joo xam ne dañoo am imaamu ratib imaam ji fa sax di jiite bu jullee ba noppi dañuy sib keneen dafa julli mbooloo bu jullee gutit dañuy sib ñeneen ñëw fa di fa def julli mbooloo. waaye loolu nag ñu ngi ci jublu ñi dëkk ci dëkk bi ndax li taxoon ñu wut jàkk wut imaam bëgg nañu nekk benn la loolu te buñ nangoo ku ñëw ci def mbooloo day mujj mbooloo yi mën nañoo tasaaroo moo tax jàkk yi nga xam ne amul imaam ratib terewuñ ko fa naka noonu it ay gan ñoo xam ne ay gan lañ ñu fa joox ñooñu it terewuñ ñu def ko waaye ñu dëkk ci dëkk bi daal xam ne ilimaan a ngi fi julli jot julli si woo ba jullimaan julli ba sëlmal ngay ñëw nag di julliwaat loolu la ñuy tere bëgg a def julli mbooloo yow loolu la ñuy tere waaye bu dee gan ñu fi jaar di jàll ñoom fi dikk fekk ñu julli ba noppi ñooñu mën nañu julli mbooloo ndax li tax ñu di ko tere loolu mën naa bañ a nekk ci ñoom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takkoon soxna soo xam ne du jullit bañ am doom nee na ginnaaw ba nag ñu tas soxna sa dellu ca diine jam bokkoon yóbbaale xale ba doon ko di ko ci yar far nag boroom kër bi faatu mu laaj ba xam ndax doom jooju dina ko doon wala déet. waaw ci mazhabu imam Malik day doom yi dañu leen di yéegal ci seen baay ci diine kon koo xam ne baayam ab jullit la bu juddoo yi dañuy jàpp ne jullit la bu màggee nag ba baaleex bu génnee ci lislaam dañ ko jàppee ko tubbi waaye fii ak gudd loolu foofu nag duñ jàpp loolu kon bu faatu baayam faatoo te baaleex a gudd day jàpp ne bokk na ci ñu war a doon la jaadu it nag ci mbokki baay ba ñu jëli doom jooja yar ko ci lislaam ndax ab jullit la doomi jullit la kon nañ ko war a yar ci lislaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne yahud yi di banu Israil dañoo wax ci alquran ne bala àddina tukki danañ jeex ci kaw suuf si muy laaj doolu. waaw ñëw na ci alquran de loo xam ne ni ko borom xam-xam yi firee mooy sunu borom moom du dañ yebal ay nit ñoo xam ne dañuy toroxal ak di doyadal yahud yi yomal xiyaam. wax nañu ne ci mujj jamono yi dañuy ànd ak masiixu dajjal waaye bu yonent yàlla Isa wàccee ànd ak jullit ñi ñoo leen di rey bañ jeex loolu wax nañ ci téere yi bu dee ci alxuraan nag waaye ji di wax wa ista'adana rabbuka la yab'asanna alayhim ila yawmi alqiyamati man yasumuhum suu al'adab inna rabbaka la sari'ul iqab wa innahu la ghafurur rahim dañ ko firee ne yàlla
xamle woon na ne leer ne dana yabal ci yahuud yi ñu leen di toroxal ba yawmal qiyaam wallahu taala mbokk mi laaj nee na suñu mbokki police yi ak gendarme yi nga xam ne nee na dañuy ànd ak ay kilifa léeg-léeg ci jumaa yi ak ci xew-xew yi te bu julli jotee ñoom duñ julli waaye dañuy garder kilifa ga ci àndal te fekk ñu nekk ay jullit muy laaj atteb loolu. waaw loolu li jaadu woon mooy bu julli jotee ñëpp duñ julli ji bu fekkee ne day kilifa goo xam ne moom ak julli seem day laaj ñu di ko garder te mbooloo ñooy taxaw garder ko ngir mën a julli su boobaa nag la genn kilifa waxoon benn borom xam-xam waxoon kilifa gu doon julli si ci jumaam ñu di ko garder mu xamal ko na sa genn julli gi jarut nag mbooloo bañ a julli kon moom bañ a julli si moo gën a woyof bu julli see mbooloo bañ a julli ngir moom donte nag nit ki mën naa ñëw ci waxtu woo xam ne bu fekkee ne lu dul mel ne ajjuma nga xam ne waxtu juróom la nga xam ne moom xëy na mën naa taxaw garde waaye du tee bu ñu jullee ba sëlmal moom dana mën a am fu mu julli balaa waxtu wee jeex rawatina bu fekkee dana mën a am julli mbooloo it su booba moom xëy na mu gën a woyof bu dee ajjuma ji nga xam ne kenn du julli kenn ku toog di garde lay raw bu fekkee ne mbooloo ñooy garde kenn moom la gën a woyof foofu mooy kooku na bañ a julli si ngir genn julleem jarut mbooloo bari bañ a julli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon jiite aw nit mu dem ba ci biir julli gi mu fàttaliku ne moom jàppul nu ñuy def waaw fa mu ko fàttalikoo rek na taxaw génn ci julli gi bu ko defee xëcc kenn ci ñu newoon ci ginnaawam kooko ñëw taxaw fi mu taxawoon àggale julli gi bu fekkoon mu rukkoo jàpp ci bëti woom fàttaliku ko bu mu siggi mbaa boobu buy siggi bu mu wax sami Allahu liman hamidahu na siggi ne cel xëcc kenn xam ne kooko day ñëw buy ñëw ànd ak rukkoo bi bu ñëwee door a wax sami Allahu liman hamidahu nit ñi ànd ak ñoom àggale julli gi bëgg nañu nag buy génn mu téye ci lu mel ne bakkanam ngir sutural boppam mel na kuy bori waaye saa bu fàttalikoo ne jàppul moom benn jëf ju mu jëfaat ci julli ga tay ko rek julleem day yàqu ñeneen ci ginnaaw ñëpp seen julli yàqu waaye bu fekkee fa mu ko fàttalikoo rek fa la ko yemale fa la taxaw dafatul jenn jëf daal di génn ci julli ga xëcc kenn kooko mën naa jiite nit ñi àggale leen wala boog bu xëccut kenn it dem ñoom ñu puus kenn kooko àggale bu loolu amut it bu kenn ku ne àggaleel sa bopp julli ga dem baax bu dul julli ga aju moom waaye bu dee julli aj moom faaw ñu wutal kenn koo xam ne mooy àggale julli gi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy atteb koo xam ne nit da ko ne terrain bi jaayal ma ko boo ci amee ñeenti million baax na nee na moom mu def fexe ba jaayee ko juróom-ñaari million muy laaj li ci dolliku ndax da koy moom wala déet waaw li jaadu ci moom de mu dem wax ko ne ko juróom-ñaari million laa ko jaayee bu fekkoon nag da ko wax ne ko jaayee ko ñeenti million laa ci bëgg man lu ci dolliku yaa ko moom waa du dagan ci mazhabu Malik ndax kooku da nga koy liggéeyloo te xamagut ñaat lay am loolu ci mazhabu Malik dañuy tere jaayal ma li ci nangam lu ci dolliku yaa ko moom ndax liggéeyloo nit la ak payoor goo xam ne xamuñ ñaata lay doon te loolu dañ koy tere wallahu taala alam mbokk mi laaj ràngoo kurus nee na wala wékkooku luy atteem waaw bu dee aajo la de jàpp naa ne dara nekk bu dee aajo la amma bu dee wanewu la ngir wane ne danga yor damay tudd yàlla lu bari wala nanga loolu moom xeetu njëstal la te ab jullit du njëstal wallahu taala alam mbokk mi laaj luy xàjjale yéene ak joox de bokkuñu yéene moom mooy li nit ki def yéene ko jublu ko ci jaamu yàlla gi joox nag mooy lu ñuy def ci waxtoom masalan bu tisbaar jotee nga di ko julli ci waxtoom da nga yéene jooxe julli gi waaye bu jant bi sowoon te julli woo tisbaar foofu do yéene joox ndax joox weesu na da nga yéene fay julli gi kon joox mooy julli ci waxtu dañ koy yéene bu dee fay la da nga yéene ne lii damay fay julli gi ma waroon a julli bu waxtoom jeex wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon julli ak julli jàng fatiha ba noppi saaroo ci topp mu tàmbalee ko bismillahi arrahmani arrahim ndax loolu ak yokku la waaye du wàññi dara nag ñu wax ne
wax bismillahi rahmaani rahim ci masal dañ koo sibi xeeti zikar yooyu buñ ko sibee it boo ko defoon dara waru la sujjóot waru ca te du yàqu julli itam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxnaam dafa demoon seen kër nee na jotewuñ dara waaye ginnaaw ba mu yónnee daal nekkoon na ko may baatam nee na ginnaaw baayam yónnee ko 2000 ne ko cen nga mu joxoon na ngoog boo fi ñëwut feeg ay bis sëy bi tas na nee ñu toog ay bis mu ne ko daal tekki na jaaro ya sëy ba tas na muy laaj ba xam ndax sëy boobu tas na wala déet. waaw bu fekkee noonu mu ko waxee la demee day sëy du tas ci loolu bàyyi de mën naa maye doom waaye mënu koo tas nag ak sëy moom borom kër moo koy tas wala yoon borom kër moo koy tas waaye bu wéree ne moom mosu koo fase su boobaa bàyyam wax ko ne wàcc naa ko xanaa li mu wax mu jox ko ak kenn ne ko loolu dama koy summi konte mu nangu koo téye nangu jàpp ne summi konte la su boobaa it sëy bi day tas ndax loolu moo ko nangu waaye loolu day fekk góor gi nangu ko su laajoon ne ko da nga may delloo sama alal nangam wax ab lim ci alal soxna sa wala ki bokkam delloo ko loola mu téye ko su boobaa it sëy bi tas na bu ki loolu amul nag soxna si jàmbur la kuñ ko mën a may soxna si jàmbur lañ ko may suñ bëggee mu tas borom ko bi da ko wàcc wala ñu dem ci yoon bu yoon xoolee ba gis ne tas gee gën mu sant la ñu tas ko buñ gàntoo yoon sañ na ko tas wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyiwul doom bàyyiwul bàyyiwul yaay nee na bàyyiwul dara ku koy doon dañuy xool ci mbokkam ndax am nañu mbokkal baay wala ñu mbokkal maam wala ñu mbokkal maamaat maanaam koo xam ne ci wàllu geñee ñoo bokk lu mu sori sori ka fa gën a jege ci ñooñu moo koy doon bu fekkee amul benn ku soxi ko ci moom muy doom wala sët amutoon soxna bu dee góor bu dee jigéen amul borom kër kon dañuy xool moom ñam bokkaloon baay wala ñam bokkaloon maam wala ñam bokkaloon maamaat ku wuti gën a jege doon na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne fa mu nekk jàkk nekk fa ndax dana mën a sukkandiku ci calendrier yi ñu joxe ci groupe bi di wax ñu waxtu sàngam bu jotee waxtu yu jot na waaw man des na ci sukkandiku de waaye nag bàyyi xel barab ba ndax misaal bu dee Touba dañuy wax ne waxtu sàngam la ko tisbaar du jot waaye dañ leeral it boo ko féetee penk wala sow wala ndeyjoor wala càmmooñ bu matee nangami kilomètre war ngaa yokk wala ngaa wàññi loolu dañ mat a bàyyi xel am na foo xam ne dañuy yokk door a julli am foo xam ne dañuy wàññi loolu lépp ku bàyyi xel nag bu ci sukkandikoo def na lu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne julliwut fajar julliwut suba ba tisbaar jot nu muy def mooy saa yu ko fàttalikoo na julli suba fajar ji moom ba tisbaar xasee jot faat na waaye suba gi du faat moom julli gu ne it nag bu koy fay nam ko waroon a jullee noonu la koy jullee julli suba julli béral la kon day jàng faatiha ak saar ca kaw la mu waroon def ci julli suba lépp la ci def bu sëlmalee nag mu julli tisbaar bu ko fàtte woon ba julli tisbaar ba sëlmal sax nag day fay suba ba nag baamuwaat tisbaar bu waxtu wa jeexul fe jant bi sow te baamuwaat tisbaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ci jumaa day noddu gu mujj nga xam ne bu noddee ba noppi rek imaam tàmbali xutba waaye nee na moom day yéex a ñëw bu noddee ba noppi day dawal day julli ñaar rakka waaw loolu de ci mazhabu imam Maalik dañ koy tere moom bu imam xasee ñëw ba toog ci minbar bi naafila daganatul kon moom bu fekkee ne waxtu woowu ñëw bu noddee ba noppi daa war a toog loolu mooy mazhabu imam Maalik wallahu taala alam. مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من رسول سعي عمدا